professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay sëñ Pape. professeur ba ma la ziaree ba pare may ziar tam ñi ñuy suivre. parce que tam vraiment am na ñoo xam ne chaîne bi dañ koy suivre régulièrement vidéo ko dugg ñu seetaan ko duñ sote benn vidéo ñoo ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen remercier bu baax. di la wax ne tam ku ci seetaan vidéo tamit bul fàtte mën nga koo estater sa WhatsApp wala nga partager ko sa Facebook wala nga foo ko mën partager baax na. pour keneen koo jàpp di mën see jëriñu rek mu jëriñu si parce que loolu tam lu am solo la. ñu leen fàtte tam numéro professeur bi ñu joxee. voilà du pour tamit di ko dafay appel direct. waaw da leen si def ay audio WhatsApp. moo gën a baax voilà. professeur tey nag li ñu bëgg waxtaane mooy si wàllum rubrique économique papaya. waaw koo xam ni xelam dem na ci mu koy def business ci papaya te xamul nan la ko war a defee. yow boo ko doon conseil tey lan nga koy conseil. waaw sëñ Pape bu dee papaya moom li ma ci conseillé nit ki mooy li nga waxoon rek. papaya moom defe naa mbay mi moom moo ëpp rentabilité. parce que maa ngi gis yenn experts yi ñuy wax ne 1 hectare de papaya rek. bu nit ki defee ay millions yu bare. mën na cee génn te gars yi nag seen xel demul foofu. te fruit la boo xamante ni boo ko bayee moom du taxaw. commerçant yi ñoo koy jënd si ci biir tool bi bu dee xam nañ ko. boo leen ko yëgalee. donc c'est pour wala ni waa c'est vrai bu fekk gars yi dañ non du taxaw. tos boo génnee mën nga ko jaay bi du taxaw ñiy jaayaat. donc te hectare bi ay millions yu bëri la. donc nit ki war na cee mën a liggéey war na cee mën a développer lu am solo. bu fekkente ni mën nañoo jublu ci mbay mi comme ni nga ko waxee nag mbay mi nag moo ëpp solo. parce que lu mu bon bu fekkee am nga rentabilité gisoon naa ko ci ay daaw jéeg xuma daawati jéeg ay ñoo xamante ni ñi ngi investir ci papaye ci àll bi def ay 1 hectare 2 hectares yu demee noonu donc hectare bi lu mu bon mën la génneel ay 50 tonnes wala yu demee noonu ci année bi rek wala par hectare donc te loolu boo ko jaayee xaalis bu weex taalal parce que papaye par kilo nga koy jaay wala daanaka par doom la rek parce que doom bi day kii lu bari donc bu ko defee da nga xool ci variété ban variété ngay dugg am na variété yoo xam ne gaaw nañ maanaam yàgguñu am na variété yoo xam ne papaye bu gàtt la du nekkul bu njool bi nga xam ne boo ko witti doo am problème yooyu yëpp da ciy am donc loolu ki mu intéressé mooy dem gëstu ji lu mel noonu parce que ñun du suñu domaine carrément léegi nag boo ko jaayee boo ko amee ba pare non seulement mën nga ko jaay ci hôtel yi mën nga ko jaay ci restaurant yi mën nga ko jaay ci surface grande surface yi donc mu la neexee tamit mën nga ko jël di ko transformer def la transformation mooy def ci ay confiture ay nectar ak yu demee noonu waaw ay def ci ay tisane bu la neexee sax parce que même xob yi mën nga ci def ay tisane comme ni ñu waxee nii c'est-à-dire bu fekkee da nga koy bay xob yi mën nga ci def ay tisane yoo xamante ne day faj parce que waxoon nañ ni day garab yi li mu mën a faj dafa bari man sama zaar gi moom su ma ko bayoon xam naa ne garab gi yëpp dama koy utiliser dama koy jaay xob yi dama koy jaay reen yi dama koy jaay xas bi dama koy jaay parce que xam naa yëpp bu ci nekk li muy faj donc waaye moo tax la connaissance mooy xaalis gis nga connaissance Pape xaalis du xaalis mais connaissance moo lay may xaalis dama koy wax sama doom yi man leen ci sama jàngat mën naa juum nag parce que nit ki doomu aadama la rek mën naa am dama juum mais nee naa leen El Hadj Malick radiyallahu Cheikh Ahmad Bamba bàyyiwuñ fi seen i sët ay millions bàyyiwuñ fi xaalis seen i sët doon ne wuñ fi xaalis seen i doom sax doon ne wuñ ci ñoom xaalis mais tey kan moo leen ëpp xaalis kenn ëpp leen xaalis lu mu leen bàyyi parce que xam-xam la leen bàyyi savoir boobu tey mooy dox ba bañ am leen donc nit ki mën na bañ a am dara am xam-xam mais xam-xam boobu boo ko exploité mu jariñ la soo ko exploité wul nag xëy na comme sama genre gi am nañ xam-xam mais doo exploité wuñ ko mais bu ñu ko exploité woon tey mën nañ ci am lu nekk comprendre mais xam-xam mooy lépp léegi nag xam-xam boobu nga xamante ni ñun xëy na am na luñ ci xam di ko baaxee doomu aadama yi defuñu ko tamit pour garder ko wala pour nangam mais dañ ci def tamit pour nit ñi mën cee jariñoo parce que tey ki nga xamante ni tey dégg na émission bi Pape dem lijjanti benn hectare papaye gëstuwaat ci papaye dem def formation laajte ba kooku bu ci yoree ak njabootam mais ñun tiyaaba lañ ci mën a am mën naa am sax duñ ko xamul duñ ko gis parce que am na ñoo xam ne vidéo yi ñi ngi ciy fajoo te woowuñu xamuñu sax xamuñu leen mais lan lañ ciy sàkku ñun barke bi rek lañ ci sàkku ak tiyaaba ak ñoom ñu wér sàkk wuñu ku ñu woo duñu gërëm wala ku ñu nangam donc 1 hectare de papaye ko fi defoon léegi nga génn ci normalement soo amoon 1 hectare nga def genn wàll hectare 0,50 wala 0,10 wala yu demee noonu donc yooyu yëpp mën na waaw kay mu ngi noonu soo demee aussi ci connaissance bi comme bi ñu yàlla may tamit boo ñëwaatee ci wàllu cosmétique am na ay saabu mën nga ci def saabu gis nga saabu papaye dafa am saabu nangam yu demee waaw gis nga ko yooyu yëpp dafa am donc yooyu tamit bu boobaa yow mi koy bay loolu mën nga koo transformé waat gis nga donc amul looy sànni daanaka amu ci donc
kon xam-xam yi daal mi ngi fi daal ni ñu ko mën a waxee Pape donc li ci des nag mooy volonté ak góorgóorlu. bañ xaar ay financement bañ a xaar ay financement. xaar financement moom di nga fi yàgg waaw da ngay commencé li nga am rek. bi ci des nag ma ñuy yokk may tëjee mooy toujours dama koy faral di wax rek dama naan la Sénégal dañoo naqaree waxee. da ngay wax lii tey indi projet bi lii nii ma wax nii tey am na ñoo xam ne boo dem ñu la ko wax da nga leen dafay lu baree bare rek pour ñu wax la ko léegi da ngay ñëw wax ko doomu aadama mu naan moom lu ko wootee def. lu ko wootee def. léegi nit ñi noonu la ñuy def. noonu la ñuy def. ok fekk ñun li ñu fi wax lépp mënuñu koo def. ñu am na ci luñ nekk. luñ nekk sax dañoo ëpp doole. donc mënoo cee boole leneen ak leneen ak leneen ak leneen. donc Sénégal loolu moom mooy sunu problème dafa am sunu benn waay boo xam ni. benn anecdote ma nettali ko xam naa gars yi dinañ rey waa ji amul jabar mais gars yi dañ ko bëgg a may soxna soo nekk kaay ma may la diw kaay ma may la faatu exemple faatu ngeen baal ma boo nekk kaay ma may faatu mu ne amagul jëkkër nga ne mënu lu ko fi téye ba léegi moom loolu lay xalaat soo nekk kaay ma may la diw mënu lu ko fi téye lu tax amagul jëkkër soo nekk kaay ma may la diw dafa tas mënu lu ko jëlee sa sëy ba léegi nag kooku nan lay def ba gaaw takk jabar. bu fekkee bu yéex a am jëkkër rek kenn dootul takk. waaw du la takk waaw te ku jóge ci sëy ba mun la lu ko jëlee ci sëy ba. léegi moom buy xam loolu moom du takk jabar. moo tax ñaaw njortu baaxul sax ci doomu aadama la sariya sax bëgg ko. mën nga ñaaw njort ci benn affaire la ci lu ndaw quoi pour réserver. mais bu ko fësal wala bu dëkkee ñaaw njort am na ñoo xam ne dañoo ñaaw njort ba luñ gis dañoo ñaaw njort. léegi nag bu ko defee nag loolu da lay indil soxorte da lay indil baare ci sa mbir xam nga tey Pape bu ñu doon liggéey maag yow nga am benn contrat boo signé sax ni ma professeur signé fii de ndax sa chaîne bi kat am na nangam mais su ma ñaawee njort te man Pape day liggéey sama kaw nangam fekk léegi nag bu ko defee loo xam ne xëy na sax ñun ñaar mën nañ ci am bénéfice mais ñu jaare fay noonu nag la doomu aadama yi léegi de loolu il faut ñu ne la ci dose boo xam ne dañuy am maanaam ñaaw njortu ëpp te ñaaw njortu ëpp baaxul doomu aadama mi ngi mel ne rek mer nit il faut muy mer léeg-léeg waaye dëkkee mer baaxul waaw mer foo toll nit il faut muy kontaan di ree mais nit comme foo toog foo ko fekk day ree rek baaxul waaw léegi ñu la dégg dafa mais neex dara do baaxul loolu tam di ci waaye di lay dugg di mer foo toll tamit maanaam ci bon xol lay dugg loo gis yonent bi li mu jàngale diggu dóomu waaw nit da ngay nekk da ngay diggu dóomu ci lu ne bu ko defee mooy nekk nit koo xam ne dañ naan nit bi daa sévère fekk sévère du soxor sévère mooy ko digg dóomu lu nekk du ci jéem a dem gauche du jéem a dem droite day nekk ci digg voilà foo ko gis du nekk di xaqataay fu mu toll xaqataay fu mu nit koy xaqataay fu mu toll baaxul comprendre nga mais nit koy fu ñaar fu mu toll baaxul voilà loolu c'est très important ñu xam ko voilà kon xam naa ñu bañ ko gën a guddal di la bàyyi fekkee am na loo bëgg a tëjee vidéo bi mu nekkoon dernière vidéo de la semaine bu ko defee ñu jox rendez-vous ñuy suivre ba semaine prochaine incha allah waaw bu ko defee ñu ngi koy wax Pape rek ñu nuyuwaat ñëpp di leen baaluwaat àq rek ci xam-xam yi ñuy génnee di ko baaxee doomu aadama yi ndax it nit mi ngi ciy jariñu damay faral di wax ni bu doon benn nit sax jar na ko jarte xeeb keroog dama nekk ñàkku rab di dox nii benn waaye wàcc ci otom ñëw nuyu ma daal di sant gërëm daal ni vraiment ñi ngi jàng ci vidéo yi te mag la du xale kon loolu rek doy na sant yàlla loolu ku mu doyul rek dara dootu la doy ci àddina parce que àddina dama ko faral di wax Pape du xaalis du dara mais yëg moo am solo xam nga magum jëmm moo xam ne romb na la auto vitré tente su ko neexoon du la faale daal professeur yi ne rek yoonam dem waaw mais dafa wàcc oto ñëw jox ma ñaari loxo wax ni ma ñi ngi lay suivre ñi ngi jàng ci vidéo yi ñi ngi ciy jariñu nangam xam nga loolu ku mu doyul dara dootu la doy donc loolu rek jar na def vidéo yi ba dee donc bu ko defee nag kon ñu ngi leen ci gërëm di leen sant di ñaan luñ ci joxe rek yàlla na ci yàlla def barke loolu rek moo ci am solo yàlla buñ ci gis suñu bopp yàlla lépp nekk yàlla kese daal moo ci am solo waaw defee wuñ ko pour wane xam-xam wala pour wane ne ñoo fi ëpp xam-xam def ko defee ak modestie waaw def ko pour jaamu ci yàlla rek wutuñ ci leneen luñ ci fekk nag ñoo xam ne bénéfice la rek mais ñu loolu yàlla baax na incha allah ñi ci suivre tam lu ci nit appliqué rek résultat yi ñu ci doon séntu yàlla ko am loolu rek a ci am solo jërëjëf sëñ Pape merci